salaamaaleykum rahmatullah sallallahu ala muhammadin waa sëñ Ahmadou maanaam lan mooy ngëneelu julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم وبجميع أسمائك الحسنى وأسألك بنور وجهك الأعلى وبحق بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أن تصلي على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمد الفاتح الكامل الخاتم الرسول الكامل الرحمة الشامل وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه عدد ما في نورك من الأنوار القدسية صلاة دائمة بدام ذاتك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. soxna si sedd su baax si soxna jaaratullaahi maa ngi lay delloo am nuyoo di la ziyaar wér-wér di la ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy guddi gu tedd gi nga xam ne ci ran bàyyi ko muy guddi gànna jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bana maa ñëw ci li nga ma laaj Sëñ Tuubaa naan mawliduhu muhazzamu baarakun muhtaramu tahzimuhu yanhatimu ala zawi taqaddumi wax ci juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi xam dañ ko lu màggal la tey lu ñu barkeel di lu ñu loo xamante ni mboolem kuy njiit Sëñ Tuubaa nee na nga màggal ko dafa war muy gën a jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu leer ga wàccoon ca Makkatal Mukarrama kon loolu nekk lu am solo mu la ciy ndokkeel kon soxna Jaara su fekkente ne rek dikkeen ci sa laaj bi damay xam ne tontu ko dina yomb na waaye tontu ko jafe li tax ma wax la ne tontu ko jafe na mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal am géej gu amul rek tefes la kudut sunu borom subhaanahu wa taala soxna Jaara mënta xam ana kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soxna Jaara moo tax Sëñ Tuubaa wax naan maqaamaatu xayril xalqi xan xayri rabbihi mu xayyabatun fal taqra'an suuratan najmi mu ne maqaam ngeen ñi mi dee fàdd na kurul suñ borom xamu ko kurul yàlla rek nee na ku ci bëgg a xam dara nag Sëñ Tuubaa nee na as tuut rek ngir loo xam dana leer sa bopp nga jàng suuratu nañ saar yi wax bay leeral sax ci biir sansam rañaanee yoo xam ne daanaka sax Rasulullah gis na suñ borom jege na buur kem xalaa xoccam la téere yi wax ci alxuraan tee nga yër wan naj mi yàlla boo demee ca barzan ji ma fi taxoon waxtaan leer rafi mu ndikkee ci ngeneelul julli ci yendu sansaram maanaam xaalallahu azza wa jalla sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ci suratul ahzab wana jaar suñu borom moo xam ne man yàlla ak malaayika yi yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonent bi kon yéen ñi gëm yàlla na ngeen di julli ci moom tey sëlmal soxna Jaara est-ce que xamoon nga ne boo jëlee baatub amanu est-ce que xam nga ne mooy tolloog 99 xamoon loolu maam baatub amanu boo ko xaadatee daf lay jox 99 kon yàlla daf caa roof mboolem 99 turu yàlla yëpp sirru boobu ndax ñaari alif la mooy hamza gu njëkk gi ak alif gi
loolu 2 lay jox mim gi di 40 nun 50 waaw 6 alif 1 loolu ñaata lay doon du 99 baat aminu yóbbaale na mboolem 99 turu yàlla yi mook baatib saalix ñoo tolloo muy turu yéen saa moo ñax saalix kon ndekete yoo ñi julli ci yonent bi nan xam ne ñoon am nañ tawfeex ju kawe ndax yàlla tuddi na leen ñi gëm yàlla ndax bu ne ñi gëm yàlla yéen ñi gëm julli leen ci moom te sëlmal kon képp koo xam ne yaa ngi koy def rek xamal ne bokk nga ci ñi yàlla reconnaître seenu ngëm yàlla. est-ce que soxna Jaara boo fàttali ko mas naa fee waxtaan bay leeral ci Aziz Dabala. waaw. Aziz Dabala lu mu daan def. daf daan fecc lañ ko xamee woon. mbokk yi ngeen baal nu waaye dañuy def leeral pour nit ñi mën ci xam. Aziz Dabala bi faatoo ñu tooñ ko rey ko. moom Aziz Dabala moomu bi mu faatoo. dafa am koo xam ne nijaayam dafay dugg xalwatu. lu baree bari. di doxal salaatul faatix lu bari ca gam bi. nijaayam moo dugg xalwa bis leeral ko ne ko ku ñax Aziz Dabala laa gis. ñu woon ko barsaq. nee na moo gis niiw yi am ñoo xam ne ngi taxaw di zikkar. waaye am na ñoo xam ne ñu ngi palaa lii sa toog am na ci ñu baax ñu xamoon ñu fa gis. mënuñoo jug taxaw. ñu ngi toog ñee taxaw di zikkar waaye ña doon di zikkar da caa gis Aziz Dabala. mu laaj ko ñii taxaw di zikkar ak ñii nga xam ne danoo paralysé mu ne ñii nga gis ñu paralysé mooy ñi nga xam danoo baaxoon lool daa nañ julli daa nañ woor daa nañ def natt azaka yëpp xeetu jaam ne daa ko faay nag seenu dog moom salaatu bokku ci woon du woon seen dund waaye nag ñi nga xamante ni mooy ñi nga xam ne da nga leen a seen nii ñu taxaw di zikkar mooy ñi nga xam ne dañ daan doxal salaatu xane bi moo xam mu nii wala mu bari soxna Jaara ba mu ko waxee loolu mu ne ko kéem a gis ne Aziz Dabala mi nga xam ne coow li sax Sénégal fan yi moo ko indi jamono yi yëpp muy ak faatoom mu ne ko moom mii de daana def luy nduru lu sàggan ci àdduna waaye amoon na dog boo xam ne salaatu xane bi bis bi set dana ko def ci bis bi loolu moo ko may dara ji xam nga loolu doy na waar moo tax xawluhu maanaam faslun fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam maa ni assalaatu min allahi taala arrahmatul maxronatu bi tahzim wa min al malaikati al istixfar wa min al adamiyina tadarruhu wa duhaaw wa xawluhu maanaam dafa am ci nit yàlla yi ñu firi maanaam julli ci yéen sansaram mu ne julli yàlla nag ci yénte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lim doon mooy maanaam di màggal yéen sansaram ak di ko tagg waaw loolu mooy julli yàlla ci yéen sansaram ñu ne nag bu dee julli malaayika yi nee na loolu jéggalul ko yàlla la am na ñeneen ñoo xam ne naan tagg ko la bu dee nag ci ñun la nag ñun ñi ngi def tawasul ñun buñ ko yëgut noo ngi ñaan yàlla sunu borom di ñu jéggale ci barke bi yonent bi sansaram moo tax moo waxoon ne ñun julli gi ñu julli ci yéen sansaram yokkul yonent bi dara de ñun ñoo ci yokkoo waaw ñun ñoo ci yokkoo wa yara anna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jaa zaata al yawmi wal bushra tura fi wajhi fa qaala innahu jaa jibrilu alayhi salaam fa qaala amma tarda ya muhammad an laa yusalla alayka ahadun min ummatika illa sallaytu alayhi hasran wala yusallima alayka ahadun min ummatika illa sallamtu alayhi hasran nga xam ne xaddis yi soxna Jaara benn bu ci nekk ma nga cee taxaw lu yàgg maanaam danoo mos a gis yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ànd xar kanam gu belli
hadis bi Abdurahman ibn Xawf nettali na ko yonent bi bëgg ñu gis ci xar kanam maanaam xam nga nit ku belli rek ku bëgg rek boo gisee xam ko waaw di feeñ ci xar kanam bi waaw kay mbégte mi ñu laaj ko mu ne Jibril moo ma dikkal waaw mu wax ma ne yow Muhammad ndax loo bëgg amul kenn koo xam ne dina julli ci sa xeet wii luur ba yàlla julli na ci moom fukki yoon ay am ku sëlmal ci yow luur ba benn yoon ci sa xeet wi luur ba yàlla sëlmal na ci moom fukki yoon soxna Jaar est-ce que xam nga ne julli ji yàlla ci jaam bi moo kawe jaamu yàlla yónte yi loolu kay doon naa ko laaj maanaam lan lay def ci doomu aadama waaye julli yàlla ci jaam bi moo kawe jaamu yàlla yónte yi moo kawe jaamu yàlla ak malaayika yi ba ci yónte bi salaam salaam ndax bul fàtte ne yàlla jëfam yàlla yemut ak kenn dëgg la jëfu yàlla la li tax nga ne moo lu muy def ci jaam bi mooy maanaam saa boo jullee ci yónte salaam parce que boo demee ci afdalu salawaat wax na ne benn yoon boo waxee sallallahu alayhi wa sallam rek suñ borom ubbi na la juróom-ñaar fukki bunti yërmande waaye yërmande suñ borom soxna Jaar fi ne julli googu ñu naan fukki yoon est-ce que xam nga ne ay milliards la ci yàlla julli gi kurut yàlla xam ko waaye ni ko mën a misaale mooy fukki yooyu noonu benn bu ci nekk ci fukki yooyu ci bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam benn yoon wala nga ne salaatu gu mën doon allahumma salli ala sayyidina wa sallam soxna Jaar salaatu gi benn yoon bu ci nekk sunu borom dana sàkk boo demee ci wolofalu jumaay Tuubaa si Musaa Ka wax na ko ci te loolu hadis la boo xam ne yéen sama koy indi de boo demee ci afdalu salawaat di nga ko fekk sunu borom dana sàkk ci benn yoon boo julli ci yoon itam malaayika moo xam ne melakaanu janaaw lay yor arafu ci nekk lu mat junni malaayika ni ci juddoo boo nee sallallahu alayhi wala gu man di doon benn araf juróom-ñaar fukki junni malaayika waaw juróom-ñaar fukki junni malaayika yooyu cay juddoo ci araf wu ci nekk ñooñu dañuy am juróom-ñaar fukki junni bopp juróom-ñaar fukki junni laaf yéen sama ko xaddis bu wér la mas naa ko indi fii nii juróom-ñaar fukki junni ci ay bët juróom-ñaar fukki junni làmmeñ waaye neen làmmeñ yi juróom-ñaar fukki junni waxee yu bokkul lay wax làkk yoo xam ne bokkul wàkk ci nag da ci julli ci yonent sallam te picc moom mi ngi juddoo ci sabab bi julli nga julli ci yonent bi la malaayika moom juddoo moom it saa bu jullee juróom-ñaar fukki junni juddu ci kon loolu ma amul yem waay juróom-ñaar fukki junni julli juróom-ñaar fukki ñoo ñepp la ñuy julli yow lañ ko waaye ba tey maa ngi ci benn julli bi nga julli yàlla fayal ko fukk kon loolu est-ce que fukk la kon déedéet daa joroon ma firi ko de léegi fukk yooyu tamit mooy benn bu ci nekk sunu borom moom la ci yëkkatil ay junni daraja ci benn bi rek waaye fukki yoon yàlla moom la ci faral junni ñaawteef ndax nit ki mën naa def ca dund bu tollu junni ñaawteef yombul de yaakaar ma koy yàlla la ci faral lool mu lay yëkkatil di la faral sunu borom subhaanahu wa taala mu lay tagg tamit bul fàtte ne yàlla dafa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yow suñ borom wax na ci xadisu xursi yi ne xadisu xursi yi mooy xadis boo xam ne yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dafay wax ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam da koy yenkawal Yonent bi mu waxaat ko daanaka sorewut ak alxuraan maanaam loolu sorewut ak alxuraan daal alxuraan Jibril lay jaar ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam leneen luy jaar ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam direct kon sorewut ak maanaam alxuraan karim man sama jaam bi bu ma dee tudd ci mbooloo mu am mbooloo ma koy tudd ci mbooloo su may tudd ci mbooloo mu maanaam cag wéet ma di ko tudd cag wéet su ma dee fàttaliku maa koy fàttaliku
léegi nag yow julli ngay julli ci yéen saa salaam waxoon naa ko ne sëriñ bi nee na ku tedd ki ci fawzul mutih fi salaati ala nabi safi mooy dafay waral taggum yàlla ndax Soxna Jaara mi nga xam day julli ci yéen saa salaam moom mën na def lim boo xam sax da koy xeeb bu defee benn julli xeeb te fekk junneem boobu moom bu yemoon ci fukki yoon donc doy na sëkk ndax maanaam yàlla mu ngi lay tagg te li ci gën a yéem mooy saa boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko fii ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala bind na malaayika moo xam ne dina ko digtal yéen sallam bu dee bisu àjjuma ak aldane yonent bi moo lay fayal boobu moo koy déggal boobu ko diw doomi dee di julli na ci yow léegi la ca gën a yéem mooy ñu ne kon nekkate kii def salaatu ala nabi bu ko neexee ak bu ko neexut bu ko naqaree bu ko neexee moom mi ngi tiinul ay waajuram waaw ndax saabu ngeen naan diw doomi diw ak diw maanaam dégg googu noonu yonent bi dégg turu waajur waaw ay est-ce que doomi diw ak diw julli na ci yow ko xam nga loolu kawe na moo taxoon yéen saa saa bi ko Jibril waxee li mu mbécc xam nga lu tax mu mbécc mooy ngëneel li ko yàlla dafa rëy na benn ñaareel mooy yéen saa saa ku bëgg xeetam la moo tax bi Jibril waxee li mu kontaan bëgg ànd ak mbégte ba saxaaba yëpp xam ne yéen saa saa bëgg na waaye tamit dafa waxaat lu yéeme Soxna Jaara waxaala sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boobu moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam inna awla naasi biya aksaruhum alayya salaatan laa ilaaha illallaah nee na ñi gën a yey ci man ñi nga xam ñoo ma gën a jege mooy ñi nga xam ne ëpp lu ñu julli ci man képp ku la ëpp lu muy julli ci yéen sallam moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiratan wa baatinan dafa am ku ñaax Cheikh Abdullah Sahraani aw xeetam ñoom mu nañu sunu yoon Soxna Jaara lu yéeme Abdullah Sahraani moom la si Musaa Ka naan téeréem ba bambalay misaal Limaamu Sahraani kamal téeréem ba junju na Sëñ Tuubaa mbirum Sëñ Tuubaa bambalay misaal giñ na ne mooy ab woo di jar xutba woon ci xarnu mbooloo mi xaw si wayoon yaa suubu ngir ya ñu xawoon wa mën nga ruux ya ñu yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi Sëñ Tuubaa wirdu moom jël rek booba bëggutoon dara lu ñu tudd Rasulullah loolu ëllëg muy am fay wala muy far moo taxoon wirdu yi mu doon jël te mu nekk mu jaddit lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnata wala xarra wa inni ahmadu moo tax Sëñ Tuubaa jaar ci wirdu xaadir wirdu tijaan wirdu saazeli nga xam ne góor yàlla yëpp si Abdul Xaadir Jilaani seen wirdu mu jaar ci mooy lu jar a xam la mais ñu bari ci xam ne xamuñu ko te sëñ bi looloo tax mu jël wirdu yëpp waaw ñu bari xamuñu ko waaw Sëñ Tuubaa ku du Rasulullah maanaam matoo ko sëriñ waaw teewul nitu yàlla yi fi newoon da leen a màggal daf leen a fonk ñu nekk ci kaye fa yàlla te mu wormal leen maanaam foofu tamit mën naa taxaw parce que dañuy gis ñu bari ñoo xam dañuy tuddoo sëñ bi naan dañoo bëgg sëñ bi waa pare respecté wuñ yeneen kilifa yi waaw loolu Soxna Jaara bala maa àggale ci salaatu gi ma nekkoon képp kuy tuddoo sëñ Tuubaa ak koo man di doon ba noppi nitu yàlla yi fi nekkoon nga leen di xeex ak di parparlo Cheikh Seydi al Muxtaar waxoon na fi wax ju am solo xam naan bëggatuma dégg murit ak tijaan bëggatuma dégg xaajiir laayeen xëy na Soxna Jaara est-ce que xam nga ne suñ borom subhaanahu wa taala wax na ci xadiisu xursi yi ba noonu leeral léegi ne xadiis la boo gisee rek xadiis bu doy waar la ndax lu ñor suñ borom la lu ñu jox yoon saa sam direct mu jàll rek ne ne képp koo xam ne ngaa man xaa daan yi wàlli yam ku noonu kenn ci sama wàll yi suñ borom nee na mën ngay attaqué jër baarizani biraazu man baariza man yu baarizul muntaqimal baariza man képp du Sëñ Tuubaa kase képp ku noonu wàlliw rek xamal ni yeelu suñ borom ngay sol al muntaqim est-ce que kon loolu koy def sa laaj bu am solo nga laaj jar na ñu koy jàllale Sëñ Tuubaa du fo Cheikh Ibra Fall du fo waxoon naa keroon nag képp ku jóg na Seera Fall nee na adoom yu dul jeex
yow mii may waxal Soxna Jaara def nga ci waxtaan yu am solo ba tey mu nekk lu wér lu ma rafet bu wóor ma ni lii yaa ngi ko jëlee Sëñ Njaga Jóob wala Sëñ Mouhamadou Abdoulaye Fandar comme téeréem bi ngay jàllale jamono ji képp koo xam ne yaa ngi diglu waxtaan wi maa ngi lay soññaat nga dem TikTok nga tàppe Yaay Fall Bousso di nga fa fekk waxtaan téere Sëñ Mor Abdoulaye Fandar bi mu def ci bi mu dajale ci waxtaani Cheikh bi jële ko ci mag ñi te mu nekk lu wér di ko jàllale ku bëgg lu wér da ngay dem ci ñuy waxtaani lu wér kon nag léegi nag Soxna Jaara léegi sax faaj bi woon nañu ban ci xuus waaye nag mënutoon a ñàkk kon nag ñu ëpp lu ñuy julli ci moom moo ñoo ko gën a jege Soxna Jaara te pourtant am na xaddis bu wax ci afdalu salawaat ni ki xam dafa julli junni yoon ci man katifoo katifi ala baabil jëm mbaggam ak sama mbagg ci buntu àjj dañuy xool ku njëkk a dugg maa moom àjj est-ce que Soxna Jaara firndeel na ne yaa njëkk a dugg yéen tamit fa day firndeel ne jege gi waaw jege yi ko jege Ablaat Saxaraan yi dama ko doon wax dafa wax ne ñun suñu xeet ci Ablaat Saxaraan xam ne siñ saan ci lu bari ndeysaan bëgg ko la sunu yoon mooy danoo bari lu ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo Yonent bi sam rawante na ay at ay siècle danoo bari lu ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj gi nee na ñuy janoog moom ñu saxaaba yi daan janoog moom di ko gis jëxërëtan ci lu ay ak i taalibe te loolu salaatu ala nabi moo leen ko waaw bari lu ko am bari nee na ñu koy laaj addis yi wér ak yi wérut di waxtaan ak moom di ko laaj yi addis wér na wala wér mu leen di leeral bii wér na ak wér te leneen ko may mooy bari julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si Ablaat Saxaraan kon kuy julli ci Yonent sallam di wun ci taxawee rek dañ ci mën a yaatal lu bari bari lu googa dañ ci mën a xamee lu baree xam ko ñëw ci nitu yàlla wax naa ko fee yoon dafa am solo moo tax wax ji ñu koy baamuwaat ñëwee dana nitu yàlla gi man damaa bëgg nga xamal ma ndax ci waa àjjana laa bokk wala waa sawara laaj bi day na war ñu bari boo leen ko laajoon sëriñ si bari ñu gàgg ndax ci waa àjjana laa bokk am ci waa sawar laa bokk mu ne ko waaw loolu de dinaa la ko firil bu leer parce que bu la wóoroo ne yaa ngi julli ci Yonent sallam mu nekk sa dund na la wóor na ci waa àjjana nga bokk waaye bu dee nag sab dog salaatu ala nabi bokk ci xamal ne ci waa sawar nga bokk loolu de jaaxaloon na lool waa ji jaaxaloon na waa ji lool ko jaaxal ki yéeme na waaw mu ne ko lan mooy firnde ji waa ji jooy na keroog jooy yi met lu firnde ji mu ne ko ndax kuy julli ci Yonent sallam yaa ngi bokkandoog yàlla looy def mu ne ko te ku nar a texee du bokkandoog suñu borom lu muy def nag man ngaa def jëf ju baax junne waaye salaatu moom doog say bagage am de waaw mu ne ko nag moo tax loolu mu demee noonu ki ko sàggane nag kooku mën na jëf-jëf ju ne nag waaye du jëfandoog yàlla kooku nag ak demam sawara moom maanaam kiiwut maanaam kulli xaal rek man naa kii nee na waa ji keroog jooy na jooy méttee métti waaye gis nga wax ji nim leere kon ndekete baril ko dafa am solo jotoon naa tamit dégg say waxtaan maanaam foofu tamit ko mënoon a leeral nga ni maanaam salaatu foo mënti toll mën nga kaa def yàlla dina ko nangu moo xam nga laab nga ñàkk laab maanaam ñi nga xamante ni maanaam daal loolu daal waaw loolu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma ne nit mën na koo def saamu ñàkk laab loolu wax la joo xam ne sax wala mboolem ñi waxtaani salaatu ala nabi di gëstu di yër téere salaatu yi nangu nan ko dana jëf ju ne ku dul xamale
baynal xabooli war raddu maanaam ci diggante nangu wala ñu delloo la ko ci lay nekk illaa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ba mu des salaatu ala nabi xam nga lu taxam la Cheikh Moussa Kalaamullahi xaadimul xadim sama soppe bi waxoon ñu julli ci njool màkk amul sobeeg laab nangu ñu lépp ngir boroom lépp ma laab moom rek mooy jaamu yàlla gi nga xamante ni jaam bi mën na ko def fu mu toll ay suma ko foo mën di toll mën na ko def boo dem ba ca wanag wa nga ne sallallahu ala muhammad ak salaatu koo mën def yàlla nangu ko ak noo ko defee foo ko defee sunu borom du xool kii dafa laab wala kii day jëw wala kii day ngistal te pourtant julli dañ ko ci xool koor dañuy xool ngistal natt azaka noonu aj màkka noonu ba mu des salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam te saa boo jullee ci saasam benn yoon waxoon naa ko ci jawaahirul mahaani bu Cheikh Ahmad Tidiane benn yoonam Cheikh Ahmad Tidiane moo laaj yéen saasam ndax xaddis bi ñu wax ne ku julli ci yow benn yoon mi ngi tolloo 400 xare ak 400 aj salaatu bu ne ndax wér na am déet bal haza sahihun am la ndax lii wér na wala déet yéen saasam ne ko wér na Cheikh Ahmad Tidiane moo gis maamam laaj ko mu ne ko wér na benn salaatu boo nee sallallahu ala Muhammad am nga ci benn yoon boobu 400 ak 400 xare kon la ma doon wax léegi daal dikkaat mooy li ma waxoon ne bu nee fukk rek misaal la waaye ëpp na lool kon daa mel ni laaj boobu mu ne laaj boobu daal loolu leer na yéen saasam nee na ku julli ci man malayka yi di julli ci yow lu fekk yaa ngi saxal di julli ci man moo xam nga niiwal am nga baril ko malaaka yi di la ñaanal jégalu yàlla di la tagg fa kanam suñu borom di ñaan yàlla tagg la di la ñaanal ay daraja moo tax ma ne kii julli ci yéen du saasam day mujj siiw ci asamaan yi ba far loolu day wàcc ba ci suuf moom waxoon naa la ne la maanaam boo gisee kii julli ci yéen du saasam léeg-léeg naan bayre da koy sonal nit ñi bëgg ko mooy dañ koy sopp fële ci asamaan yi tagg ko fa bu ko yàlla taggee seereloo ko Seydina Jibril ak malaayika yi loola siiw ci asamaan yi jàmm bi sax mën na ko bañ a yëg noonu la suñ borom defaat ci ndox mi ñëpp naan ko sopp jëmm jooju fa tollu ñu naan la soxna Jaara ku la gis bëgg la fekk la ko waral mooy maanaam baril goroon baril di julli ci yenn sansaram ak taggu yàlla ko kon li fekk yaa ngi saxal di ko kii moo xam nga baril wala nga niiwal rek maanaam malaayka yi ñu ngi julli ci yow te pourtant ñun yow loo jàppee ku nay ku nangoo joxe xaalisam waaw pourtant nag yéen sansa waxul loolu de waxaala salaasam bi xaasil mar'i min al buxl an uzkara hinduhu wala yusalla alayya waxaala salaasam aksiru salaata alayhi yawmal jumaat dafa wax ne maam ñi xisaab yi ñoom ñi jàpp nit ku nay rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ko jàppe fa yàlla mooy ki nga xamante ni dan maa tudd fa moom jotaay bu mu nekk wala dara ñu tudd ko rek moo xam nga dégg noddu ban Muhammad wala soxna Jaara de waxtaan ba tudd Muhammad te julli woo ci moom rek nee na kooku yow da ngaa nay sallallahu alayhi wasallam am na fu mu wax ne waxoon naa ko koo xam dan maa tudd te du julli ci man rek dog na yoonu àjjana maanaam ku bàyyi julli ci man rek dog na yoonu àjjana waaw nga bàyyi julli ci yéen saa salaam xam nga loolu mooy ki nga xam ne rek dafa bàyyi julli koo xam ne dana bu tuddee déggee turu yéen saa salaam mën di julli ci moom bu noddee ba ne laa ilaaha illallaah doo ci mën moo mën a julli ci yéen saa salaam loolu dafa doy waar Sëñ Saam nee na bokk na ci liy métti sukuraat moo ñu noddu ngay wax mu nekk lu doy waar yéen saa xam nag nee na bisu àjjuma ne yéen ci baril di julli ci man bisu àjjuma waaw kon loolu dafa am solo masha Allah damay gis tamit maanaam vidéo yi li ci ëpp am ñuy laaj
maanaam ñu naan waa salaatu moom day am lim buñ ci war a tànn wala boog dañuy dem di salaatu bañ a jàpp lim bi wala ñu xool lu ñu neex si lim ñu def ko wala. waaw loolu dafa nekk lu am solo ndax salaatu ala nabi moom lu mu gën a bari gën a baax. waaye dinaa ci dimbali nit ñi tey mu leer na waxtaan tey sa question yi yaa ngi ci dimbali ñu bari. tey jii tey man mën na maa jëlub lim comme ça masalan ma ne damay def junni. junni bi moom lu ma sonn la nga sonn def ko loo xam ne ko mën a saxaan mais loolu boo ko defee pare na lim ba moom lu am solo mooy heure bi ñu ko def ba jotee na nga ko def bu dee suba ngoon la junni suba junni ngoon nga def ko bu dee juróomi téeméer suba juróomi téeméer ngoon nga def ko bu ko xeeb léegi nag boo paree ci loolu nag bu la neexee mën ngaa continuer di ko wax comprendre nga. maanaam daal su doon man 313 laay def si jour bi. waaw maanaam suba gu nekk damay def 313. waaw 313 su ma ko xasee def. su ma neexee mën naa wëyal salaatu. mën ngaa wëyal bu la neexee. li am solo mooy 313 yi naa ko def ba noppi. naa ko def ba noppi waaw kay. loolu mooy li am solo. doo def leneen. loolu mooy am nga yow loo sasoo. sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te pourtant wax naa ne sax bu dee da ngaa man juróomi téeméer bu set. moonte am naa ku ma wax. sama benn mbokkum Baye Fall taalibi Cheikh Ibra bu baax. mu ne fa am ci wàccaana ba sekk yi ku ko ci joxoon limu juróomi téeméeri sallallahu ala Muhammad mu am ku mu ko jox benn mbokkam nee na mu di ko doxal ba bis mu tëdd gént ñu ne ko malaayka yi xamunu mënuñoo bind tuyaabaay juróomi téeméeri yi ngay sallallahu ala Muhammad yi ngay def xamunu nu mu toll ku dul yàlla mën la koo fay loolu doy na waar de kon ñii def ko ëpp loolu nag soxna Jaara kon loolu doy na waar man salla alayhi min ummati yéen sans la wax de kutiba lahu hasru hasanaatin wa muhiyat hanu hasru sayyi'aat yàlla lay bindal boo jullee ci yéen sans fukki yiiw kon lii moog alxuraan ñoo tolloo man jaa bil hasanaati falahu hasru am salaam fukk bi yoon la na bindal ci yoon soo jullee ci yéen sans yàlla dana la bindal fukki rafet yi waxoon naa ko léegi ay junni yiw la ay milliards suñ borom amul lim yéen sans bu wax ak ñoo ne day xam day dugg suñ bopp boo xoolee siñ Sam Mbaye waxtaan yàgg naa lii dugg seen bopp am na ci yoo xam ne ku dul nitu yàlla dëgg wala doo xaarif mënoo xam fa mu waxee moo tax mu ñuy waxee noonu ku julli ci man ci sama xeet yi benn yoon bi rek maanaam yàlla bindal la ci fukki rafet pare faral la ci maanaam dogal la ci faral la ci fukki ñaawteef yoo defoon tooñ suñ borom mu faral la ko loolu noo ko mën a misaale sama jaar loolu garaaw na kon moom boo si defee ay 1000 jëm kaw moom boo defee ay 1000 jëm kaw loolu dafay nekk lu doy waar ndax maa la ko doon wax am na koo xam ne dafa ànd ak baayam nuy aji màkk jëmoon jóge Xiraq jëm màkk nee na bi di ba Xuraasaan ci la yàlla dogal baayam daal di faatu daal di daanu nii faatu nee na bi baayam faatoo ci saasa la suñ borom soppi xarkanam bi daf ko xarkanamu mbaam mu jaxasoo lool wala xarkanam bi ñuul kukk mu koy gis waa jëxërëtan bopp bi nekk bopp mbaam ci ruul gént mu muur baayam jaxasoo lool sax na sama baay faatu na ci kéefar maata abi sama baay faatu na ci kéefar booba jaxasoo na ndax li tax mooy gis sa baayam ñu ngi doon aji màkk waaye faatu na ci yoon wi nee na bi ma jàqee nag ba jàq di ñaan suñ borom ak wàllu ci jaxasoo xaw ma lu may def nee na ci fajar gi la ma yàlla nelawloo
maanaam ma gis jëmm joo xam ne xar kanam mi ngi weer ni weeru fukki fan ak ñaar weeru Badar maanaam weeru am fukki fan ak ñaar di ñëw sol yére yu weex tàll nee na bi mu ñëwee muri sama waajur woowu bi mu muree sama waajur nee na lu yéeme sax mooy dafa muri sama waajur daal di raayal xar kanam bi mu dellu mel na meloon pare leer naññ ba mel ni weer nee na bi muy dem nag ma jàpp ci mbalaane mooy ci kiyam mooy ci mbubbam loxoom boobu nag ngir yàlla ngir àq yàlla suñ borom saatan min bokk di jaamu rek naa nga xam ma yaay kan ma ne ko ana Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man maa yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko waxee loolu nag sa waajur bii de li ko yóbboon ci melokaan yi mooy daf daan lekk riba te koy lekk faw suñ borom mu wéri la melokaan yi moo xam ci àdduna la wala boo faatoo bi mu faatoo nag malaaki may gaaral jëfu sama xeet yi gaaral aw melokaan ma gaaw ràmm ko ndax sa waajur wii de li muy sàggan daa def balaa tëdd bis bu set dana julli ci man téeméeri yoon sans ko moo tax ma gaaw ràmm ko kon loolu yéeme na waaye maanaam waaw li yéeme tamit mooy maanaam loo mënti julli si yeneen tamit maanaam riba bi ngay kii moom faw yàlla mbugal la ko daal waaw riba dafa nekk loo xam ne dafa doy waar ndax yéen sax xam ne ci xaddis ne ñi faatu ci xare yi sax li ñuy xare di baax nee na bor bi ñu yore loon nit ku ne dégg na Sëñ Saam di ko wax bor bi nga xam ne te loolu wax yéen sansal bi danga koo yoreel sa mbokku jullit loolu lu tee danga koy fay ëllëg ci sa yiw bor kon mu nekk lu doy waar moo tax Sëriñ Sam Mbaye waxoon na ne di def salaatu ala nabi léeg-léeg wala nga jàng ay lixlaas daan ne yàlla yool bi maa ngi ko yéene ñi nga xam ne amee naa leen àq nit ñi nga amee àq te xamoo ko daa bari nee na loolu suñ borom daf leen koy fayee moo gën nga dem ba ëllëg ñu jël si it waaye nag salaatu ala nabi lu yéeme ci am kenn du ko fayee bor kenn déedéet kenn du ko fayee bor kenn te dara mënu ko yàq nit ki bu ko defoon njaaloo suñu borom da koy téye du ko yàq bu ko defoon jëw fen ràmbaaj du ko yàq waaye mbokk yi nag taxut tamit na dañuy encourager nit ñi ci dañuy jàngale rek def lu ñaaw ndax suñu borom santaan lépp lu mu tere rek bàyyi ko moo gën ndax yàlla Sëriñ Mbay Jaxate wax na ko yàlla mën na lu ne waaye taxul mu def lu ne yàlla it faxaalun limaa yurid suñ borom mën naa def lu ko neex Sëñ Saam wax na ko ne yàlla bu ko neexee mu ne woon jaam bi du ma la mbugal mu faatu mu mbugal ko te taxul waxam dañ Sëñ Saam dane loolu dugut seen bopp waaye loolu ñi xam na ne loolu wax jooju neex naa xam daal waaye danga ko dugal ci faxaalun limaa yurid rek lu yàlla def noonu la waaw lu yàlla def rek noonu la kon loolu daal soxna Jaara moom salaatu ala nabi loolu la moo tax àq yi nga yore nit ñi daal ci bor ak ci tooñ ak yooyu yëpp daal moom dafa mat a moytu. maanaam loolu moom am na solo lool saa yu sa xel demee rek nga def ko waaw am na solo. waxaala sallallahu alayhi wa sallam man qaala hiina yasmahu al azaana wal iqaamata allahumma rabba hazihi da'wati naafihati wa salaati al qaa'imati aati muhammadan al wasilata wal fadila ab'asu maqaan mahmuudan mu ne alladi waxadtahu xalla lahu safaahati yawmal qiyaamati maanaam bu fekkee da nga dégg ak nodd maanaam wa qawluhu da'watu naafihati wa fi riwaayati Buxaari yu at-taammatu wa hiya al-azaanu li anna fihi da'watu tawxiid azaan mooy daawa woote gëm yàlla mooy nodd boo ko déggee ñax naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaa hayya ala falaa maanaam loolu
nuy wootee moo xam liqaam la wala noddu yéen saasam na nga dégg ko bi nga ko déggee nga daal di julli ci yéen saasam ci salaatu gi ma wax léegi muy allahumma rabba hazihi da'wati naafihati wassalaati alqaa'imati aati muhammadin alwasilata walfadilata wab'athhu maqaaman mahmuudan alladhi wa'adtahu xalat mu ne xalaloo safaati yéen saasam ne maa la warul aj am ramu ëllëg yawmal qiyaam bis bi nga xam ne nit daan dem ba waaye yàlla wàcce jant bi way yuuri jaam yi di baax mbokk yi ki daan def lii xool ni mu yombe saabu noddee rek nga dégg noddu ban pare rek nga def ko loolu doy na war. waaw xam naa lii buñ noppee dinañ ko bind ci suuf. waaw lii waaw am na solo. bu ko defee dana ci am solo lool. jaam ñi man koo jariñoo. nga xam ne kon julli ci yéen sansalam kon ak njariñam kenn maanaam mënu koo misaal. dëgg la. kenn mënu koo misaal. dëgg la. moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul yàlla xamu ko. waaye nag waxaala abu suleymaan ad-daaraani ma man araada an yas'ala allahu haajatahu falyuksir bi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam summa yas'alillaha haajatahu falyaxtim bi salaati ala nabi fa inna allaha yaxbaru salaatayn huwa akramu an yadaha ma baynahuma. soxna Jaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na abu suleymaan ad-daaraani moom moo ko solo. képp war ngaa bëgg a ñaan yàlla say aajo nee na nga bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na nga julli ci moom ba noppi doora julli doora ñaan yàlla sa aajo. waaye nee na tamit booy ñaan na nga njëkkee salaatu boo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi ndax yàlla suñu borom subhaanahu wa taala maanaam du delloo salaatu ala nabi te booy ñaan nga tàmbalee salaatu jeexanteel ba nga tëjee ko salaatu ñaan gi na ci diggante bi. nee na sunu borom bu nangoo ñaari salaatu yi du bàyyi waale ñaan foofu mu nangu ñaan bi waaw ndax yàlla du neenal daraay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu doy na waar. waaye xoolal lii mu waxati wa ruwiya anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu xaala doon nettal ne yéen saasal moo ne man salla alayhi yawmal jumaati mi'ata marratin xufira lahu xati'atu samaaniina sanatin. ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nga julli ci bisub àjjuma maanaam téeméeri yoon ci yéen sansaram mi'ata marratin suñ borom dana la jéggal ci bisu àjjuma rawatina waxtu bi nga xam ne danoo julli ba noppi wala bu ñuy waaj julli bisu àjjuma bi rek nee na nga julli téeméeri yoon suñ borom dana la jéggal bàkkaaru 80 ans juróom-ñett fukki at. 80 ans. ndax nit dund ko jamono ci xeetu yéen sansam yomb na. yombul de. yombul. nee na bàkkaaru toll noonu. masalan nga doon mooy yàlla nga doon def bépp xeetu kii maanaam benn bàkkaar la jaam bi def te yàlla du ko jéggal waaye nag ñuy wax sax dana juum mooy bu fekkee nit ki daana bokkaale tuub ko sax te caa dellu ko yàlla dina ko jéggal. kon bàkkaaru bokkaale suñ borom bañ na ko lool. waaye nee na juróom-ñett fukki at yooyu nga doon dund di mooy yàlla di ko tooñ ba muy juróom-ñett fukki at yoo xam ne defoo ci dara lu baax suñ borom jéggal na la maanaam lu lool noonu. kon lii boo def est-ce que bàkkaar dees na la yombati. wa an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaal lil musalli alayya nuurun ala siraat wa man kaana ala siraati min ahli nuuri lam yakun min ahli naar. moo ne yéen sansalam abi hurayra moo ne yéen sansalam nee na kiy julli ñenn kiy julli ci yéen sansalam mooy
ak leer goo xam dana ko am buy jéggi siraat siraat mu ne képp koo xam ne bi ngay jéggi siraat nga amul leer na nga xam ne boo bokkee ci ñooñ ki leer ci siraat bu di jéggi siraat di leer mooy ñi nga xam ne ñooy waa àjjana te soxna jaar siraat genn fas boo ko jëloon waxuma genn bu màggee bu di jige benn kii boo ko ci daggoon siraat moo gën a sew loolu njariweñ googu moom kii fasoo siraat moo gën a sew loolu soxna jaar da ngay gis ko ci kii ba sawara mu daal cay daanu xam nga loolu doy na waar lii mooy li ma wax léegi waxaala saa man nasiya salaata alayya faqad axtaa tariqal janna wa innama araada bin nisyaani tarka wa iza kaana taariku yuxti tariqal jannati kaana musalli alayhi saarikan ilal janna moo ne ku fàtte julli ci man rek dog na yoonu àjjana waaw xam nga loolu képp koo xam ne danga koo bàyyi nag moom it nga dog yoonu àjjana xam nga loolu doy na war waaye nag kaana lil musalli alayhi saalikan ilal jannati ki sóobu salaatu ànd bi daf lay jokkale ba àjjana tey wax naa ko ne ku julli ci yenn sansaram lu bari da nga dem ba toll foo xam ne ku dul yenn sansam nekkatul sa sëriñ moom rek mooy jaamu yàlla ci am da koy fi yenn sansaram moo lay tarbiyal boppam ñu ne boo bàyyi woon sëriñ si ci àdduna bi yëpp jàpp ko doy na sëriñ ñu doy na sëriñ ba duñ la tarbiya day gis bu sab xol fab sa ruuga tarxiya loolu salaatu ala nabi képp moo ko man mbokki taalibe yi ay nit jaar nañ ci bataay ba àgg ci yàlla sës rëkk te jaare woon ko fenn fudul salaatu ala nabi waaw dama dégg ni ñu ni maanaam comme boo dee zikkar maanaam laa ilaaha illallah yooyu maanaam am na tuuti loraange gu nekk ci biir waaye maanaam salaatu ala nabi moom amul loraange amul kii daal waaw kay laaj nga laaj bu am solo soxna jaara laaj bu sedd xol laaj bu xam ne dara na xel ndax waxtaan wi tey yaakaar naa ñu baree bari dinañ ci jàngate lu bari te it mi ngi yaatu maam nit ki jaamu yàlla gu man di def waxoon naa ko léegi xam nga jaamu yàlla goo xam ne mën na koo def yàlla du ko nangu wala mu bañ koo nangu ba mu des salaatu ala nabi képp moo amut kii noonu la tamit jaamu yàlla yi amee danger yu ci nag jaamu yàlla yu bari ba mu des salaatu ala nabi soxna jaar laa ilaha illallah wala bu ñu ci duggee mën nañ cee xuus ci lu baree bare parce que dinañ ko mos a defal spécial kii yu boppam laa ilaha illallah dafa nekk kii bu am solo boo xoolee sax yow xam nga ne vidéo yi ma njëkk a def sax yu ci bari boo xoolee ci laa ilaha illallah waaye damaa dem ba gis ne laa ilaha illallah li muy baax daanaka ñu bari mën nañ cee loroo nit mën naa dégg suñu waxtaan rek xirtal ko mu dem jël laa ilaha di ko waxal ba far yàqoo ci am na ñoo xam ne def nañ ci ndax sell gam laaj duñ ko def am na ñoo xam ne amee nañ ci pas-pas yoo xam ne gëm nañ ko fekk iblis nax na leen bu yàgg ndax boo ciy dox boo jugee ci 9 iblis ci 6 bi yàlla 6 suñ borom 6 ak 9 ma doon nduro doon juutal ak doon kii la maanaam ci 9 iblis ngay dal te boo fa dalee ba nga fa xawante ko ba jikkoor rek du yomb laa ilaaha illallaah nit dina ko doxal ba mujj gi iblis nax ko ba mu dem ba jàpp ne sax salaatu ala nabi yi ñu waxtaane sax jëriñu dara gis naa man xam naa man ñu amee pas-pas yooyu di wane lu laa ilaaha illallaah du dara déggoon ngeen fi ki doon wax ju rëy jooju ba ne sax dallu sëriñam
moo gën téere bi yàlla bi alxuraan karim wal iyaazu billah te pourtant kooku la ko yóbbee loolu mooy nee na moom day tarbiyee ci laa ilaha illallah kon laa ilaha illallah kon ñu bëree bëri alkoonan ci moo tax li nga xam ne jaamu yàlla wi am na danger laa ilaha illallah ngoog ak yeneen ba ci xeetu yéen fi yàlla yi ñu fekk mooy ay jalaal ak muy ahamun saxakul xalafun yeesu am nañu ci faatu ba tey ndaw yu bari ñu ne ci bàmmeel yi am na ndaw yoo gis ñu dof te moo ne xeeti jaamu yàlla yooyu xeeti yooyu ñoo leen ko ndax duñ xam nan ca war a doxe duñ am sëriñ bu leen ci teete ñee leen koy joxe duñ leen tane bu ko fee ñu kii ci kon loolu daal moo tax li nga wax noonu lu wér la bari na danger yoo xam ne am na jëmme ci salaatu yi waaw ci zikkar yi waaw ci zikkar yi waaw kon daal salaatu moom amul yooyu moom salaatu daal amul loraange moom salaatu amul loraange waaw te yéen saa salaam nee na maanaam ñi ëpp lu ñuy julli ci man ëllëg yomal xiyaam ñoo ëpp ay soxna ëllëg ci àjjana daraja waxaal aksaruhum alayhi salaatan aksaruhum azwaajan fil janna waaw kon loolu dafay firndeel ba tey bari julli ci yoon saa salaam maanaam wa ruwiya anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala man salla alayhi salaatan tahziman li haqqi xalaxallahu min zalika al xawli malakan lahu junahun bil masrahi wal axaru bil maxrabi boo jullee ci yéen sansam ngir màggal ko moom yéen sansam yàlla dina ci bind benn xeetu njanaaw boo xam ne ay laafam dana daj penku ak sow waaw ba pare dana wër foofu yëpp ci suuf si dana dem ba ron aras yaqulullahu salla ala abdi kama salla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yàlla dina wax ne julli naa ci sama jaam bii mu jullee ci sama yonent bi fa huwa yusalli alayhi ila yawm alqiyamati nga xam ne loolu lu doy waar la te njanaaw loolu dana toog foofu di julli ci ron aras te lu mu julli yaa ko moom ba keroog bis fi وروي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال أيردن علي الحوض يوم القيامة أقوام ما أعرفهم إلا بكثرة الصلاة dexu yéen saa salaam googa ñu wax Kawsar ñenn képp tax yàlla def ko mooy ñu bari liñ jël ci sa ci xeetam ke mën a tee ñu naan ci man salla alayya marratan wahidatan salla alayhi hasran boo jullee benn yoon yàlla julli fukk ci yow waxoon naa léegi julli ci yàlla fukki yoon yi man salla alayhi hasra marratin salla alayhi hasra marratin wa man salla alayhi hasra marratin salla alayhi mi'ata marratin bu dee fukki yoon nga julli yàlla julli ci yow téeméer wa man salla alayhi mi'ata marratin salla alayhi alfa marratin yàlla julli ci yow junni yoon boo jullee téeméer wa man salla alayhi alfa marratin xaramallahu jasadu ala naari wa sabatu bil xawli saabi fi lxayaati dunia wa fi l axirati inda al masalati wa daxalul jannata wa jaa salaatu alayhi nuuran lahu yowma alqiyamati ala siraati masirata 500 aamin wa ataahu bi kulli salaatin sallaha xasran fi l jannati xalla zalika aw kasura maanaam weegaa julli ci yoon sansam junni yoon nag 1000 fois doonte fa nga yem suñ borom dana araamal sa yaram sawaa ba pare nag dëggal la ci wax joo xam ne wax dëgg la
ci àdduna ak ci àllaaxira buñ lay laaj ci sa bàmmeel dana la mën a dëgëral ba nga mën a tontu baatub dëgg bi seede kenn yàlla yi yàlla dina tàbbal àjjana waaye sa salaatu googu dina dikkee leer goo xam ne yawmal xiyaam ak booy jéggi siraat mi nga xam ne maanaam moom siraat ci junni yoon yi nga julli ci yoon sansam la yàlla defal nee na siraat doxub juróom fukki junni at la xam si mi aati xaami waaye nag yàlla na la dikkee ci junni salaatu yooyu salaatu bu ci nekk ba muy junni yoon salaatu bu ci nekk dana la ci bindil kër ci àjjana ak ñindi ci àjjana moo xam mu bari wala mu néew waaw même boo defut junni sax saa boo jullee ci yenn sansam sunu borom sax bindal la junni maanaam salaatu ku ci nekk ñindi ak kër ci àjjana kon ki def junni yoon ñaata kër la am waaw maanaam ci gàttal rek maanaam salaatu ci boppam lan lay def ci nit ki nga xamante ni moo ko saxal di ko def maanaam ci jëmmam lan lay def moom lan lay def ci jëmmam. waaw salaatu ala nabi li muy def ci jëmmi doomu aadama dafa bari mooy rek ci tënk rek ñu njëkkante waxtu yi mooy dafay defar nit ki ay nit wane na ba tàyyi dëggal ci waxtaan yi may def am na ko xam ne wax naa ko léegi dafa am koo xam ne daf naan da koy tarbiyee ci yàlla xamal ko yàlla mais daf daan tux daana tudd yàlla ne teew daana tux waaye dëpp mu julli sama waxtaan tàmbali julli ci yoon sansam ci la bàyyee tux mu ngi dëkkoon njaareem ñëw la ba seet si xam ne dana ba am kersa boobu am na ñoo xam ne daa daan def jëf yoo xam ne foogaat fi di ko nettal sax dooy teggin ñooñu woo na ma ñu bare bari téléphone wax ma ne jëf yooyu dama dem ba am kersaay def ko seen diggante seen borom bàyyi ko nga xam ne bari na ñu ma woo def témoin ci yooyu julli ci yenn sansam dafay fóot nit ki ci lépp loo xam ne du lu yàlla gërëm ba mu set wecc waaye sol ko leer digganteem ak boroomam marale ko ak boroomam ba kooku di yëg yéen sansalam xam ne li muy njëkk a ci bëgg yéen sansalam moo tax siñ ci wax ca masaalik ne julli ci yéen sansalam njariñam da masaalikul jinaan maanaam booy julli ci moom lu bare day mujj maanaam yow mi julli ci moom da nga koy sopp boo ko soppee topp sunnaam kon daf lay dimbale ma nga mën a topp sunnaas yéen saasam ba maanaam ni yàlla bëgg ab jaam mel ko ci julli ci yéen saasam noonu lay mel la mu jeex pour mu gàtt ak mu gudd léegi nag hadis bi tamit waa Abi Lahab rek bala maa ñëw ci hadis bi maanaam firnde la ci ndax keroog waaw moom bàyyi taxu yéen saasam maanaam naan bàyyi tax mooy ko xam ne mook baayam ñoo bokk benn baay Abdul Mutalib mooy seen baay Abdullah Abi Lahab ñoo bokk benn baay Abi Lahab doonoon ko bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ma ci bëgg a leeral lu am solo ci bi mu demee ba woote woo lislaam ku bëggoon yonent sallam la nag ci njalbeen waaye nag moom woote woo nag ab yónnent ci pas-pas moo tax pas-pas lu doy waar la nit bokk naa nit ba tàyyi pas-pas du mu ko bokk ma fi profité di wax bala ma xuus xam naa li moom lu ma yaatal la mooy nga gis ñu ne ku jug ñu ne doomi siñ diw rek déedéet tool bu ci kenn baasew doomi siñ diw ay ñoom ne sañ nan ko nga gis ko xam na ngay taxaw ne wax naa ni bataay ci muuru wala dara mën a sëñ baa ngi soxnaam da koy def nangam suñu sëriñ te moo ne sëriñ bi mas nay digal ñoom Sëriñ Fallu ak yenn ci ay jarbaatam cag mbaaxam ak wàcce boobu moom Sëriñ Tuubaa mu ne leen Ibrahima de baayam
ma nga sawar yénti yàlla nooxin doomam ma nga sawar yaa bu na yërkab maana wala takun maal kafirin am naa ko bu ànd ak yéefar yi mukk mu bañ ba keroog fi yàlla ba muy labal na doomam ji ak soxnaam nee na siñ ko xay pare lam ca teg mooy te ñoo ma gën fuuf jaamu ji leen yàlla lii maa ngi ko jële ci suñ Mbàkke Anta Daaru Salaam mos ko wax ci benn sarax kër baay laay keroog mu nekk wax ju ma dugg nga jàpp ko lool sax mu nekk lu jara bàyyi xel Abi Lahab bañoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool lu ñuy bokk ak moom bindee ba woote yàlla woote woon ne yàlla kenn la di woote woon ne yàlla ma yónni Abi Lahab daa def yenn chanson bu demee ci marché yi di waaraate tàmbali doxal mission bi comme ni ko yonent yi ko jiit daan defee pour lu ñu yónni Abi Lahab dafay def bu yéen chanson demee ci marché bi waaraate mi ñoo naan ki sunu dooma de maag bàyyam ñoo bokk benn baay waaye moom mi daa am na fu goo dugg mu tàmbalee weddi suñu yàlla yi di leen saaga di woote diine ju bees yi kenn xamut créé diineem nangam bu ko defee yéen saa am kersa nit ñi te Abu Lahab dañ koy gëm marché yi tamit danoo nekkoon ay kilifa ca Xuraysi bari woon ala marché yi ñëpp daan fa daje bu ko defee yéen saa am kersa ba noonu lay jaar dem ñibbi ba bis nag mu saaga def luy ndiru saaga jëmee ko ci côté dëkk tabban laka yaa Muhammad tuskare ñeel ne Muhammad ci la suñ borom subhaanahu wa taala wàccee saaru tabbat yadaa Abi Lahab nga xam ne la mu wax moom ci yoon saa moom la dal ñaar loxoom dana sëpp ca sawara am na fa alku daal dem ba ca wamra'atuhu muy soxnaam si soxna soosu daana def bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan génn buntu kër ay dëkk la fa daan def Umu Jamil ba bi saar yi wàccee jël na xeer wu rëy rëy fekk Abubakar mu toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee yàlla nëbb ko kiiraay diggante bi Yonent bi yëkkati xeeru ne yow sa sang bi man lay seen yàlla ji ñun lay xas man ak Abu Lahab daan ne wallaahi bu ko fekkoon na xeeru laa ko dóor ci bopp mu de te boobu yéen saa mi ngi toog waaye gisu ko te mi ngi xag Abubakar ak sasi te gisul yéen saa léegi nag Abu Lahab boobu day tax ma dugg fa mooy li muy doy waar moom Abi Lahab maanaam am na bis dafa am jaamam boo xam ne boobu yéen sax wootee ko tànk la ab jaam bu ñax Suwaybatu dafa nàmpal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu goral ko suñ borom fay na ko bis altine ju jot moo rek moo ko am ci yéefar yi kenn du ko mbugal bisu altine Abi Lahab kenn du ko mbugal bisu altine ngir loolu mu defoon mooy goreel ab jaamam bu nàmpaloon yéen sax tudd Suwaybatu maanaam da caa bëggoon daal da caa bëggoon parce que kon ana ñi bëgg yéen sax di julli ci moom ñu koy topp fon toll guddi bëccëg suba ngoon Suwaybatun mos na koo nàmpal Abu Lahabin goreel ko ngir lam ko nàmpal booba yàlla waxi Cheikh Moussa Ka ci Barzan bi ñu doon jàngale bu yàggoon bur yàlla fay ko fa tax fii ful xasaabi xadan ci jëpp altine ngir njool màkka yàlla kon kooku ku mata màggal la ku mata bàyyi xel la ku mata dindal la waxaale nabi sallallahu alayhi wa sallam maa min abdin sallallahu alayhi ila xarajat bis salaati muslihatun min fihi fala yabqa barrun wala bahrun wala sarqun wala xarbun illa wala tamurru bihi wa taqulu ana salatu fulaan ibnu fulaan salla ala muhammadin muxtaari xayri xalqillahi fala yabqa sayin illa salla alayhi wa yaxluhu min tilka salaati tairun lahu sabxoon alfa junahin fi kulli junahin sabxoon alfa risin fi kulli risin sabxoon alfa wajhin fi kulli wajhin sabxoon alfa fammin
fi kulli yawmin sab'una alfa lisaanin kullu lisaanin yusabbihu llaahu ta'aalaa bi sab'iina alfa lughaatin wa yaktubu llaahu lahu sawaaba zaalika kullihi mooy picc mi ma wax léegi ne boo julli ci Yonent dana génn sa gémmiñ salaatu googu dina wër asamaan si dana wër suuf si wër penk wër sow géej gi jéeri gi suñ borom te lay bind nag xeetu malayka moom ma wax noonu juróom-ñaar fukki junni bopp lay yor juróom-ñaar fukki junni njanaaw juróom-ñaar fukki junni laaf juróom-ñaar fukki junni làmmeñ ci nekk di wax di julli di sàbbal yooyu yàlla ak di julli ci yéen sallam xeetu jullin yu bokkul ak xeetu sàbbal yu bokkul loolu yëpp nag yàlla mu ngi koy dencal ki doon julli ci yéen sallam kon est-ce que kon mën nañoo jeexal soxna Jaara déedéet maanaam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet lan moo nu war nu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam boo demee ci saar wii rek muy sóortu nañ waaw danga si jàngate lu bare ndeysaan nga xam ne Yonent saa salaam it kenn xamul lu mu doon dëgg la de nga xam ne kenn xamut ana sang bi lu mu doon mu ne Sëñ Tuubaa ne ku bëgg a xam ci Yonent saa salaam tuuti rek na nga jàng sóortu nañ ndeysaan waa saar wi ak ci barkeelu ñun nag lu ay borom xam-xam koy jël téere tafsir yi rek comme nañ ko kiiwee rek nu waxewaat ko noonu maanaam wan najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa ghawaa wa maa yantiqu anil hawaa maa ngi giñ ci biddiw dellooñ ba ab biddiw la xam ne suñ borom daf ci waat kon suñ borom subhaanahu wa taala lim bind yëpp fonk na ko suñ borom dafay waat ci doomu aadama yàlla dafay waat ci àdduna ci tàkkusaan wal asri innal insaana lafii xusrin yàlla waat na ci fajar wal fajri wala yaa ngi xaasir ak fukki fan yi njëkk yi Tabaski mi fukki fan yu màgg wa safin wal watri waat na ci guddi kon suñ borom fonk na soxna Jaara lim bind am déet maanaam ci ne seen àndandoo bii de di Muhammad soxna Jaara réerul tey juumut kon li nga ciy dégg mooy yéen saasam lépp lu nu mës a digal rek loolu maanaam xamal ne moo ci jiitu xamal ne lu ñuy gindi la lu ñuy dimbale la ngir jaam ñëpp taxe képp ko am yërmande ci moom la ko jële wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa te itam yéen saasam saa buy wax rek du waxe bànneexu bakkanam déedéet du àddu ci bànneexu bakkanam mukk in huwa illaa wahyun yuuhaa du lenn rek lu dul ak solo goo xam ne dañ koo solo muy wahyu goo xam ne day tukkee fa sunu borom subhaanahu wa taala allamahu shadiidul quwaa shadiidul quwaa buñ ko waxee suñ borom jullu mooy borom kàttan gu targa mooy ki xam ne mooy Seydina Jibril moo daan sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zu mirratin fastawa mu di ku taaru te yéemu wa huwa bil ufuqil a'laa moom Seydina Jibril ma nga ca déele yi asamaan yi ma nga ca asamaan yi gën a kawe ca guddik rañaan nga kon loolu kawe na suma danaa fa tadalla daal nay jegeñ ba fa fi yóor fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa maanaam keroog yët saa sanam lay wax
nekkee ci asamaan yi te moom ma nga ca déele yi asamaan yëg gën a kawe guddi gi rañaan nga moom yonent bi saa salaam summa danaa fatadalla daal di nay jegeñ ba fa fi yuur maanaam jege na lool sax fa kaana xaaba xaw sayn aw adnaa moo ngi jege woon ni ñaari xocc xala wala sax mu gën a jegeñ loolu xam nga loolu mooy lan mi ngi mel ni boo jëloon benn cercle nii nga tracé ko defaat benn cercle ci wetam nga ne cercle bii mooy yàlla bii mooy yéen saa salaam mi ngi mel ni boo kii mën na ñëw na ba ci buntam wala ba ci fenêtre am jàkkaarloog borom kon xanaa kon kooku gis na suñu borom ca guddi gi rañaan ga fa awha ilaa abdihi ma awha foofee la yàlla soloo jaamam mu la ma ko soloo nee na yàlla jox na fa ñetti xeeti xam-xam benn bi moom moo seet ku ko neex mu xamal la ko mooy xam-xamu maarif xam-xamu baatin beneen bi nee na moom rasulullah alayhi salaam daf ko jox maanaam diggan ñi nga xam ne xeet yëpp ko moom mooy sariha moom xeet yëpp ko moom mu jox ko fa ko yàlla joxee julle yëpp day dugg ci biir mu ne beneen xam-xam bi nag digganteem ak boroom la yonent yàlla Noox alayhi salaam bam naan suñ borom kii doomam jooju mu doon labal xanaa waxoonoo ma ne sama njëñ la bokk fokkoon naa dool sa yàlla na ko bu laajati mukk xam-xam boo xam ne amoo ci accès xam-xam boobu nee na kurug yéen sax amoo ci accès mooy xam la ko diggante ak boroom mu ne nag Seydina Ali rek nee na mu ko joxoon njëkk naa nii mu tëdd njañ tawreet danga leen àtte seen tawreet njañ injil mu àtte leen seen injil njañ zaboor seen zaboor mooy téere yi ko jiitu woon te du ci gag benn yoon mu ne faatiha rek lam ca xam bu ko firi woon nee na buñ ko sëfoon ay gileem du ko àttan waaw moo tax mu ne maa kazabal fuaadu maa raa xolub yéen saasam weddiwul la mu gis te guddi rañaan nga afa tumaaroonu ala maa yara moo ndax yéen da ngeen di weranteeg moom ca la mu gisoon wala xad raahu nazlatan uxra moo ne gisoon na ko te geneen wet geneen wàccuwaay waaw weneen yoon hindahu sidratul muntaha keroog rañaan ma fa sidratul muntaha ñu ne kudut ma malaayka yi sax daawuñu ko weesu yéen saasam romb na ko hindaha jannatul mawa foofee la jannatul maxawaa nekk is yaxsa sidratu maa yaxsa la koy muur na ko ni lalu wurus moom sidratul muntaha boobu xam ne fa la jannatul maxawaa nekk maa zaaxal basar wa maa taxa da ko gis dëgg sax nee na ba dee jëllul jàllawlewul yéen saasam li mu fa gis li muy rëy néew fa di dem rek comme xullaaral ay bët rek di xool rek comme day dem fenn rek demoon palais président wala fenn wala funda kii rek wala yenn kër borom alal yi rek fu na nga jëfe sa bët di xool nee na la may gis li muy yéemu taxut yéen saasam defut loolu keroog soxna Jaara mbooleem malaayka yi nga xam ne da ngay dégg ñoo am na malaayka yi dañuy sëgg rek rukkoo am na yoo xam ne dañuy siggi rek am na yoo xam ne dañuy sujjóot rek suñ borom sax dafa digal malaayka yi sujjóotoon ñu siggi malaayka yi taxawoon ñu sëgg ngir war maa la koy disaasam def ay sàppe keroog ci guddi rañaan ba waaw laqad raa min ayaati rabbihil kubra afaraytumul laata wal uzza gis ci kéemtaani boroom ya gën a màgg waaw kon loolu mi ngi wax fii xërëm yi nga xam ne moom la yéefar yi daan jaamu laata uzza manaata waaw saalisatul uxraa mooy xërëm yi nga xam ne xërëmu ñetteel bi alakumu zakara wal unsa yàllaa ngi
ci yéefari fii mu leen di saboté ndeysaan moo tax yéen a am doom yu góor moom yàlla mu am ay jigéen tilka isan xismatun diisa nga xam ne seen xërëm yi nga xam ne yi jigéen la yi góor la xam ngeen ne woowu seddale jubul waaw jubul moom in hiya illa asmaun sammaytuha antum wa aba'akum ma anzalallahu biha min sultanin in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwal anfusu wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda loolu ay tur la dong yoo xam ne yu ngeen di tudd xërëm yi yéen ak seeni baay ngeen koy tuddee seen xërëm yi ak seeni baay seen njott rek la ju topp ñoom yéefari waaye yeewu ñu jaamu ñoom xërëm mënul boppam dara mënta wax mënta lekk mënta naan ñu koy jaam ray ci ay saxaaba yu dul jeex ci ay caaxaan topp it seen bànneex looloo tax njub dikk bawoo fa seen borom moo tax yàlla yónni sansaram ab lil insaani maa tamanna fa lillahi al axiratu wal ula wala boog nit moom li mu mébét da koy daldi am yàlla moom àdduna ak alaxira yàlla moom àdduna ak alaxira wa kam min malakin fi samaa'i laa tuxni safaahatuhum shay'an illa min ba'di an yaazana allahu liman yashaa'u wa yarda ak a bari malaaka yu nekk ci asamaan yu nekk ci asamaan ya te seenu ramm du jiñ dara ndëre ginnaaw bu yàlla joxee ndigal mu jëm ci ki ko soob te mu gërëm ko moo ne malaaka yi li ngeen di yàlla may mënuñoo jariñ mënuñoo lor lépp lu def rek ci ndigalu yàlla la innal lazina laa yu'minuuna bil aaxirati la yusammuuna al malaa'ikata tasmiyatul unsaa ña nga xam ne dañoo gëmul alaaxira ñooy tudde malaaka yi turi jigéen xam naa malaaka yi ay jigéen la ne ay góor la di wax lu leen neex wa maa lahum bihi min ilmin in yattabi'uuna illa zanna wa inna zanna laa yuxni min al haqqi shay'an te ñooñ amuñu ca benn xam-xam seen njort rek lañuy topp te njortu moom jotewul dara ak dëgg ñoom yéefari fa'arid an man tawalla an zikrina wa lam yurid illa al hayaata dunya mu ne ko dëddul képp kuy du mooy sunu fàttali te dunduk àddina rekk ñor ko zalika mablaxuhum min al hilmi inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabiilihi wa huwa a'lamu biman ihtada foofu la seen xam-xam yem waaye saa borom mu gën a xam ku réer aw yoonam mu gën a xam it ku ginde ko walillahi ma fi samawati wa ma fi al ardi yajzi alladhina asaa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna yàlla moom yi nekk ci asamaan yeeg suuf si dana fay ñaadaan jëf-jëf yu ñaaw kem lañu daan jëf dana fay itam mooy dana fay ña daan jëf-jëf yu ñaaw moom yàlla kem lañu daan jëf dana fay itam ña daan rafetal seen jëf fay gu gën a rafet mooy li yàlla wax rek wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara allazina yajtanibuuna kabaa'iral ismi wal fawaahisha illa lamam inna rabbaka waasi'ul maghfirati huwa a'lamu bikum iz ansa'akum minal ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tazakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ña nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yu mag ya ak ñaawteef te it moo gën a xam li nekk ci yéen ngir moom moo leen sose ci suuf def leen ngeen di ay liir ci seen biiri ndey bu leen di tagg seen bopp moom yàlla
moo gën a xam ana kan moo ragal yàlla afaraytumul lazina tawalla mu xanaa gisuloo ka du mooyu fuyu xam ne woote bi yéen saasam di woote nangu ko wuy mooy woote jëme ci yàlla waxtaa xalilan wa akda mu joxe tuuti faf ko bàyyi ahindoo ilmul xaybati fa huwa yara dafa am benn xisa bu doon nettali fii ku garanti loon am kum garanti loon ne ko maanaam ku naroo tuub am na ñu ne abi lahab la abo jëxëri am ku ne ko woon maanaam dina ko da koo neexal ci xaalis a pare la mu ko diggoon ci xaalis a jox ko waaye dana ko woon dana la warul àjjana ba pare naa la jox nangam ci xaalis jaru ngay tuub mu gëm ko ci ak gàtt xelam waaw te kooka mënul boppam dara moo la mën a lam doon joxe sax daf koo far bàyyi ahindoo ilmul xaybi fa huwa yara moo tax dafa am xam-xamu kumpa di ko gis moom mi ne day warlul abi jëxëy mii àjjana am lam yu nabbi u bi maa fi suxufi Muusa wala boog dafa xamul li nekk ca téere Muusa wa Ibrahima allati wafa ak Ibrahima ma jotaloon lool sax la ko yàlla yónni allah taziru waziratun wisra uxra benn bakkan du gàddul bakkan bakkaaram kon ba tey suñ borom mu koy tontu wa an laysa lil insaani illa ma saa li wér daal nit ku nekk jëfam lay am wa an na sax yihu sawfa yara te la mu daan jëf dana fees bu bis pénc ba dana fés lam daan jëf dana fés bis pénc ba suma yujzaahul jazaa illa awfa safula suma yujzaahul jazaa al awfa te dees na ko fay ba mu mat sëkk wa anna ila rabbikal muntaha te nag lépp a ngay jeexe ca saa borom wa annahu huwa adhaka wa abka te moom mooy reetaanloo di jooyloo moom suñ borom wa annahu huwa amaata wa ahya te it moom mooy rey mooy dekkal wa annahu xalaqa zawjayni zakara wal unsa te moom moo bind mu ne mu bind góor ak jigéen min nutfatin iza tamanna muy bawoo ci toq man yu mu wàcc ci njurukaay moom doomu aadama nga xam ne bu jëmmam di wàcc mu ngi bawoo ko ci toq mandi yu yàgg mu nekk lumbu deret di formé wu ci ni mu nekk ci biiru ndeyam malaaka yi di wàcc dafa formé cër yi dañuy wàcc ci kaw suuf mu nekk lu doy war wa anna alayhi nasatul uxra moom moo waral it sosuwaat ga muy dekkiwaat kon nit ki firndeel na dekki am na wa annahu huwa axna te moom mooy wooma laale moom suñ borom wa annahu huwa rabbu sihra te mooy borom biddiw ba di sira ab biddiw la wa annahu ahlaka aadan ula te moom moo faagaagaloon waa aat ñu njëkk ña muy nitu samut nitu haadiya waaw wa samudan xama abqa ak waa samut ba kenn desu fa muy ñu amoon doole bew lool suñ borom faagaagal ñoom ñëpp wa xawma noohin min xablu innahum kaanu hum azlamu atqa ak nitu noox ñu njëkk ña ndax ñoom ñoo dàqoon tooñ te gënoon a bew wal mu tafi kata ëhwa ñooña la wëlbatee suuf sa këpp leen ko noonu la wëlbatee ko suuf sa moom suñ borom noonu la ko wëlbatee këpp leen ko mooy nitu nuux ya fa xasaha maa xasa maa xam ne muur leen suuf sa fa bi ay ala ay rabbika tatamara ana ban ci sa xéewali borom yi ngay werante haza naziru minan nuziril ula Muhammad mii ab xuppaatekat la
ni yónnente ya ko jiitu woon nekke woon asifatul asifatu bisub atte ba jege na laysa laha min dunillahi kaasifatu ku dul yàlla mënula teemu am nee naa publicité suñ boroom a ko defal boppam ci saar woowu ci yowmal xiyaam bis bi junni yow ma nañ ci alxuraan yoo xam ne bu ci ne yowmal xiyaam a ko tax a jóg afa min haazal hadiis taxjaboon moo ndax ci waxtaan wii ngeen di beegraay wata daxakoon wala takkoon di ci reetaan te jooyu leen wantum saami doon ngeen di nuur rekk ci càggante fas judoo lillaahi waxambudu allahu akbar sàbbal leen yàlla te ngeen jaamu ko kon soxna Jaara nooyu tuubaat baax nag nan barkeelu rek waaye du xam-xam boo xam ne danu ko amee ndax tafsir soxna Jaara ñi ko war a def daa war a nekk ko xam dafa pekk mboolem xeeti xam-xam yëpp kon waaye nag lii ñun defuñu ngir tafsir kaamil mooy dañ doon barkeelu rek ngir suñu yéene képp koo xam ne nga cee gis loo xam ne rek ay njumte la nga xam ne rek ci doon wax ku xamul rek te am yéene yi liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ak yéene jaam yi jariñu la ak xër rek ci yéen saasana waaye du xam-xam wax dëgg fa yàlla soxna Jaara xanaa mën nanoo yemal fa waxtaan wala ñu continuer ba si kanam xam nga salaatu moom du li ñuy doyee moom waaw na nu yemale ko foofu rek te xam ne xam naa buñ ko toppee it fii ba suba ci lañuy fanaan moom salaatu ala nabi xanaa li ñuy waxaat daal mooy fexe soññu jaam ñi rek ci ñu fonk salaatu ala nabi soxna Jaara te xam ne salaatu moom maanaam boo ci jël rek maanaam loo ci wax rek maanaam dafa maanaam mënoo koo dajal moom njëriñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi dafa am ñoo xam ne dañ may faral di wax rek maanaam dañuy bëgg a gis yonent saa salaam ñi koy laaj bari na lool xam naa dinañ taf salaatu bi ci kii bi waaw dinañ ko taf ci kii bi boo capturé taf ko ci muy salaatu yi yaanam lañuy tëje mooy allahumma salli ala ruuhi sayyidina muhammadin fil arwaax wa ala jasadi fil ajsaad wa ala xabri fil qubuur maanaam ñi nga xamante ni dañoo bëgg a gis yonent bi saa salaam ñu ko bëgg a gis xaala imaamu Saxaraani kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man xaala haazihil kayfiyat ra'aani fil manaami wa man ra'aani fil manaami ra'aani yawmal qiyaamati wa man ra'aani yawmal qiyaamati safahan lahu wa man safahan lahu shuriba min hawdi wa harrama jasadahu ala naar mu ne yonent bi imaam Saxaraani ne yonent bi ne ku wax siixa bii ci salaatu bi ku koy wax rek di nga ma gis ci ay nelaw te ku ma gis ci ay nelaw di ma gis yawmal qiyaam ku ma gis yawmal qiyaam dinaa la ramm dinaa la nàndal ci sama dex boobu ñuy wax kawsara muy dex te yàlla dana araamal saw yaram ci sawara kon allahumma salli ala ruuhi sayyidina muhammadin fil arwaax wa ala jasadi fil ajsaad wa ala habri fil xubur salaatu gaa ngi képp ko xam ne koy doxal nag mbokk yi bu la neexee bu dee mën ngaa 236 lay tàmbale muy xadadu kun faykoon mën ngaa 236 saxal ko di ko def suba ngoon bu fekkente ne suba ngoon wala benn yoon rek bis bi rek fexeel ba def ko ci boo ko mënut nga koy def 70 boo mënut 70 nga def 28 boo mënul 28 bis bu set nga fexe ba booy tëdd rek nga def ko 12 fois rek ñaan yàlla gis yoon saa salaam yéen képp koo saxal ci ñu koy dégg gëm naa di nga ku ma ci waat ñu ma ci woo ne ma gént naa gis yoon saa salaam kon mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu soxna Jaara xanaa mën na noo yemale fii waxtaan macha allah waxtaan
ko matale na moom na beneen yoon rek ndeysaan gën cee xuusaat waaw yow it xam naa ne damaa tàggoon sax waaye maa ngi lay santaat ci liggéey bi jàpp nga xam ne jàpp yaa ngi ciy jàpp ci vidéo yi nga xam ne yaa ngi koy yaatal di ko defaraat muy tawféex xamal na nag yéen sansalam moom ko liggéeyal la gis ci tawféex ju kawe ba tey am na loo xam ne des ko du wax ci téléphone ay nit dañ may woo di ma wax yu yéeme yoo xam ne koy si yéen sansalam ñii di gént keroon nit nee na ma gis na yéen sansalam jëfëran te booba doon doxal salaatu te nee na kat suñu vidéo yi képp moo ko soññ ci salaatu xane bi dañ ñëw na ba jaaree waxam ko ak ñu ñoom ñu bare ñoo xam ne ba am cër ci yéen sansalam te nu ngi ko toppee ci band yi nga xam ne yaa ngi koy yaatalaat ñun ñi ko waxtaan ñu bokk di ànd ko di ko liggéeyal kon mbokk yi nga xam ne waxtaan te ñu ngi ko àndoon nag soxna Jaara mi nga xamante ni noo bokk di liggéey bi nga xam ne nu ngi koy defal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama lépp mu xam na ma xam am na ci doo xam ne mënunoo toog di ko leeral xam na man xam naa sunu borom santaan mi nu boole ba nu yàlla di boole it jëmmi yéen sansalam moo taxoon te kanu boole kenn la muy Cheikh Ibrahima Fall moo ma tegtal jëmmam moom it Cheikh Ibrahima moo ko tegtal sama jëmm mbokk yi foofu la mën a yem leneen li ci des luñ ci mën a xuus wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina wa sallam